Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. muslimina amin. mbokki jullit yi ginnaaw bu ñu sante yàlla subhanahu wa taala jullit yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi den baalu àq baal ñëpp àq ñaan suñu boroom mu boole ñu jéggal di ko ñaan ci ak mbaaxam mu may ñu màng weer wi ci jàmm ak salaam te daje ci ak lim ñu ci dig ci barke ak yiw lépp ñu daje ak moom yal nañu suñu boroom defal ñu mën koo joxe nim ñu ko sante mbokk yi ñu ngi ci weer wu tedd weer woo xam ne suñu boroom subhanahu wa taala da ko farataal ci ñun waaye mu boole ci ak mbaaxam li mu ci diggee ci ak fay mu ful ko ful yu mag a mag mu def ci it muy weer woo xam ne taxawe ko moo gën taxaw ci waneen weer wu dul moom bi maanaa di def nawaafil yi wala di def ay jaamu yàlla ci guddi yi mu doon weer woo xam ne mbokk yi war saa bu ñëwee li ñu ci war mooy sant yàlla subhanahu wa taala bu baax ci may gim ñu may ñu fekke ko may ñu tal ko ba mën koo joxe ñi amee wéradi yuy ragal xiif yépp yàlla na leen ko suñu borom saafaraal ñi amee wéradi yuy tax jaamu yàlla gi diis ci ñoom yàlla na ko suñu borom woyofal weer la bu ñu war a sant yàlla bu baax muy weer waxoo xam ne suñu borom dañoo wax ne dama ko farataal ci yéen waaye nag njëkkewut ci yéen farataaloon naa ko ci xeet yi leen jiitu woon xitaab boobu nag muy wax googu suñu borom di wax ak ñun képp ku ànd ak am xelam nekk mu kàllaf jamono bi weer wi ñëw nga nekk ci am wér gu yaram ba noppi nekkoo ci ab tukki bu sori sori bu ëpp juróom-ñaar fukki kilomètre da nga xam ne wax jooju ca yaa ngi ci biir muy weeru koor yi farata la ci yow nga joxe ko ni ko suñu borom santaane te mooy xëy bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi lépp luy yàq koor ba jant bi so mbokk yi muy weer woo xam ne suñu borom dafa wax ne ay barke yu baree ci nekk ak ay mbégte ci képp ku ko man bi defe ko ni ma ko santaane muy weer woo xam ne suñu borom nee na ngeen ci njëkkantoo ndax weer bu muy jéggale ay bàkkaar la te ku ne xam na ne ab jaam ñun jaami yàlla yi ci tooñ ko rek lañu dëkk waaye muy weer wu ñu war a njëkkantoo boo xam ne suñu borom nee na lépp lu ci waaye jaay du lamb muy lu ci ab jaam jaayante ak sa borom rek na nga xam ne da nga jot njëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne weeru barke la boo xam ne suñu borom farataal na ko ci yéen waaye na ngeen am yaqin ne bu ñëwee suñu borom day ubbi bunti àjjana yépp tëj bunti sawara yépp jéng ci seytaane kon mbooleem ku ci góorgóorlu rek sa texe man mi ngi sa kanam alayhi salaatu wasalaam wax ne weer la boo xam ne suñu borom def na ci lu mu difut ci beneen weer muy def na ci genn guddi goo xam ne moo gën junniy weer daal ne ku ko suñu borom xañ rek na nga xam ne xañ na la yiw àdduna ak àllaaxira kon yàlla nañu daje ak yiw bi ci nekk yépp mbokk yi weer la boo xam ne saa bu ñëwee war nañoo gën a yokk yitte ci jëf ju baax ak ju mu mën a doon rek jëf ju baax ci dox sa tànk jëm ci lu baax jëf ju baax ci yëkkati sa loxo dimbalante ak sa mbokki jullit waaye tamit ñu wattandiku ci bu baax yàq suñuy jëf yu baax yooyu ñu ciy def yàq ay jëf nag ci weeru koor la ca gën a gaaw mooy jëw sa mbokkum jullit wala rambaaje sa mbokkum jullit jëw nag mbokk yi mooy lépp loo xam ne kan koy waxal bu teewoon doo ko wax rek loolu jëw la tudd bu nekkee lu am muy la ngay wax lu am la boobaa la tudd jëw waaye bu fekkee ne la ngay wax ci moom doonul lu am boobaa loolu la ñuy wooye aw dóor te moo gën a màgg jëw waxtandiku yi li nga xam ne dana yàq jëf rawatina ci weeru koor muy li ñu wooye rambaaj rambaaj mooy toxal ab xibaar dégg ci nit mu wax ci diw nga yegge ko ko te jubluwoo ca lu dul ngir mu mer ca loolu it mbokk yi
lu bon a bon la ci lu dul weeru koor waaye ci weeru koor la raw wax yoo xam ne waxi neen la muy wax yoo xam ne amul benn njariñ nga xam ne bu ñu la laajoon wax ji bi nga ko waxee ba noppi lan la jariñ ak loo ciy xaar doo ci mën a teg genn kàddu wax jooju mbokk yi wax ju amul njariñ la ci ab jullit waaye ci weeru koor la rawee kon li ñu war mooy gépp càggante goo xam ne nekkoon nañ di ca dox ci lu daan dox suñu diggante ak jaamu yàlla ñu wattandiku ko wattandiku tamit ak tàyyeel ci mbooleem xeeti jaamu yàlla yi bañ a tàyyeel ci jaamu yàlla ci wàllu jàng lépp loo yaakaar aw yiwa nga ca nga wat bañ a tàyyeel ci jàng ko moo xam xasida la wala zikkar la wala salaatu ala nabi yoo daan def mbokk yi ñu wattandiku bu baax ñàkk yiw bi nga xam ne nekk na ci weer bu tedd wi te dara duñu ko xañ lu dul yóotu mbirum àdduna rek te àdduna suñu boroom wax nañu ne fa man xayaatu dunya illa mataamul xuruur àdduna de lépp lu ngeen fi yóotu ba teg ci seen loxo it na ngeen xam ne luy war a rek la bu ñu waxee loo teg sa loxo lu lay war la kenn ku ne mën nga koo natt ci sa bopp àdduna loo yóotu ba teg ci sa loxo laneen mooy nekkaat ci sa xel kon da ngay xam ne loolu nga doon yóotu dalay war rek waaye nekkul la nga war a jël dëgg-dëgg alayhi salaatu wasalaam soññoon nañ ci bu baax na ngeen ci yeewu xam ne suñu boroom ni mu bindee àdduna benn yitte du mat bi ma xam naa yitte boo faj rek beneen yitte taxaw sa kanam ñi daw ba jot ci ay milliards ñu ngay yóotu li ca dolli ko ñu toll ci ay junni saa yu ne ñu ngay wut li ca dolli ko kon ku ne war naa yeewu ci ne àdduna loo fi am mu laaj la ci des kon bu mu dox suñu diggante ak sàkku yiw wi nga xam ne moo ñu jëriñ tey ak ëllëg ci kanam suñu boroom alayhi salaatu wasalaam doon na wax ne sama xeet wi de bu ñu xamoon li leen suñu boroom defal ci aw yiw ci weeru ramadaan wi danañ ñaan weeru ramadaan danañ ñaan at mépp nekk ramadaan mbokk yi ñu xam ne suñu boroom ci ak mbaaxam ak yéene gu mu yéene jaam ñi yiw yam wa mu leen waajalal ak àjjana yu bànneexe ya mu leen waajalal moo tax mu baaxee ñu weeru ramadaan wi waaye buñ ci dugg ñu xam ne daanaka buñ ci duggee rek nañu xam ne wan nañu ginnaaw àdduna moom lépp looy séen rek jàppal ne àgg nga ca waaye lépp loo àggit xamal ne yaa ngi koy weesu ñu xam ne daal weer la woo xam ne suñu boroom def na ci ay yiw bu bari def na ci barke yu bari ci yoo xam ne kenn mënu koo takk lay suñu tawféex nag mooy ñu ñaan ko ci mbaaxam mu kàttanal ñu ba ñu mën koo joxe ba daje ak yiw boobu mu ci làq yépp mbokk yi ñu xam ne benn jamono bu gàtt la boo xam ne daanaka mën nañu wax ne wéy na alayhi salaatu wasalaam nag wax nañu ne weer la woo xam ne bu ñëwee suñu borom danay wax malaayka yi dana leen sant ñuy woote di wax ne yéen ñi nga xam ne lu baax ngeen bëgg leen te xam ne jot ngeen ci waaye yéen ñi nga xam ne aw ay moo leen yëkkati ba yeboo ngeen gàttal seenu jéego te xam ne weer wii moom du weer wu aw ay du sottee loolu nag bu ñu ko waxee la muy firi mooy koo gis mu def ci ay rek na xam ne ay woowu du ko jéggi na xam ne it ku seytaane man la waaye weer woo xam ne suñu borom wax na ne da ciy tënk seytaane képp ku ci def loo xam ne jëfi seytaane la na nga xam ne dangaa bokk ci ndawi seytaane yi rek waaye seytaane moom suñu borom tënk na ko ci weer woowu mbokk yi weer la woo xam ne lu ci waaye def rek mu séeréel la ko ku ci def lu ñaaw mu bokk ci ñi koy séere ëllëg yàlla ñu ci yàlla musal waaye ku ci def lu rafet it weer wi séeréel la ko bu ëllëgee ci kanam suñu borom kon nag li ñu war mooy ñu fexe ba yóbbuloo ak jaamu yàlla gu sell jaamu yàlla goo xam ne dara du ko xajamal ci kanam suñu borom saa bu ñu weer wi dikkalee mbokk yi ñu njëkkantoo weer wii nga xam ne suñu borom tawfeexal nañu ko ñu def ci ak farlu ak góor-góorlu gu mat sëkk ci joxe mboolem li ñu suñu borom sant waaye ba dolli ci lu ñu santut ngir muy ab yóbbal ci ñun ñu fexe ba weeree bu ñuy tàggu ñu bañ a doon ku koy jéppi waaye moom it bu ñu jéppi ñu xam ne it weer la woo xam ne suñu borom da ko def muy weeru alquranul karim lu ci waaye am ci cëru alquran rek bul ko xeeb ci di ko jàng te xam ne araf boo ci jàng rek suñu borom dana ko ful te yaabu ju màgg màgg saar wa gën a gàtt ci alquran mën naa am sax moo gën a ëpp aw yiw ci yow ñu koy jàng
alayhi salaatu wasalaam wax na ne alquran saa boo ko jàngee rek suñ borom defal la tawfiix boo ko mënee lool ba xereñe ko suñ borom bindal la ca tuyaaba waaye day mel ne sax ka ko mënut te ciy jéem a nab bi moom la alayhi salaatu wasalaam wax day am ñaari yoon suñ borom da koy fay ñaari yoon da koy fay coono bi muy daj ngir xam alxuraan ji ak xam gi ak wax gi mu koy waxaat kon day mel ne ku ko xamut tey jéem sax day mel ne moo ci ëppale ki ko man bu baax nga xam ne amatu ci benn coono kon mbokk yi lu ci waay xam ci alxuraanul karim na ko def muy yitteem te bu mu tàyyi mukk ci di ko baamu di ko jàng ci weeru koor bi weer la woo xam ne it weeru njëggal la lu ci waay am ci ay bàkkaar lu mu rëy rëy amal kóol te ci ne boo ko tuubee suñu borom mën na la ko jéggal ci weer wi weer la woo xam ne suñu borom dafa baaxoon lool waaye saa bu ñëwee da ciy gën a baax alayhi salaatu wasalaam noonu la ci meloon weer la woo xam ne saa bu ñëwee ñëpp dañu yëg ni ak tabam day yokku ak cawarteem day yokku ak mbégteem day yokku waaye tamit yërmaaneem day yokku Cheikh Ahmadul Xadim Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu noonu la ci meloon weer la woo xam ne saa bu mosaani ñëw ñëpp danañ yëg ne yokk na mbégteem bu baax a baax moo tax daan na ko tuddee weer wi gën ci weer yi daan ko tuddee gan gi gën ci gan yi yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi muy weer woo xam ne mbokk yi ñi nga xam ne xam nañ yàlla ñépp defoon nañ ko yitte daanañ ci yokk seen yitte ci jaamu yàlla daanañ ci wattandiku bu baax sànk ci benn waxtu bokk na ci yi nga xam ne nag yu xew la ci sànk waxtu ci weeru koor di jël am fo moo xam ne da ngay jàpp ne danga ko war a fàttee waxtu yu koor gi tamit musiba moo xam ne mu yaatu la ci àdduna bi kon nañu wattandiku sànk ci benn waxtu lu mu gàtt-gàtt lañ cay def ci ak jaamu yàlla la nga man ci tudd yàlla wala sikkar wala sax diglu alxuraan moo gën nga paase ci waxtu yoo xam ne da nga koy def ci meneen fo moo xam ne du la jural njariñ tey du la ko jural ëllëg fo moom baaxut ci benn jamono waaye ci weeru koor ci la raw kon nañu yokk suñu góorgóorlu yokk suñu farlu ci jaamu yàlla yi yokk suñu farlu ci lépp loo xam ne lu baax la yokk tamit yitte yi ci dimbalante ci suñu biir lépp lu waaye am te muy loo xam ne ëpp na la rek xamal ne suñu borom def na ci wàllu keneen nga séddoo ko ak moom ñu wattandiku bu baax it ci li nga xam ne lu nit ñi baaxoo wax la ci weeru koor muy saa bu ñëwee nit ñi dañuy yokk seen naqari deret loolu it mbokk yi bokkut ci liy wane mbégte ci weer wi bokkut ci liy wane ak sant yàlla weer la woo xam ne wax naa léegi ne saa bu mosaani ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day yokk mbégteem day yokk ak neex deretam day yokk yërmaaneem ci nit ñi baxat bañ ne wax sax ne bu la ci nit tooñee sax na nga ko wax ne ko damaa woor kon weer la woo xam ne waree su cee yokk ak naqari deret waree su cee yokk fitna kon ñu ngi ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiix ñu mànge ko ni mu ko bëggee te daje ci ak li ci nekk ci barke li ci nekk ci aw yiw li ci nekk ci mbégte moo xam ne àdduna ak àllaaxira yàlla buñ ci dara ump yàlla ñu yàlla jéggal mbooleem jullit ak mën a nekk amin Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.